mais bu fekkee comme ni nga koy waxee Pastef ci en personne moom moo am problème ak état du Sénégal est-ce que kon Ousmane Sonko li muy wax ni dañ ko bëgg a jaay doole pour écarter ko ci li nga xamante ne nii moo di élection parce que potentiel adversaire la bu président de la République kon loolu est-ce que nekkul da koy firndeel. non xam nga ñaari chose mooy nekk mooy buñ ne dañ ko bëgg a jaay doole Ousmane Sonko mu ngi dem ay procès di ko gagné Ousmane Sonko moo taxaw ne du dem ci justice du wuy ci def désobéissance civile. mais problème bi Ousmane Sonko amoon suñ ko ci convoqué woon kon amuñu république mais benn tierce personne la amal problème bu tudd kan moo tax ñu xam Adji Sarr su dul woon Ousmane Sonko yow di nga xam Adji Sarr man dinaa ko xam dinañ xam kër Ndeye Khady Ndiaye waaye léegi bu benn citoyen ñëw plainte ku tudd Ousmane Sonko c'est parce que tu es député kenn waru laa woo muy justiciable comme ñëpp. deuxième bi mën naa ne mën na nekk politique parce que Ousmane Sonko bi mu xewee ba léegi kan la doon song du politique du état bi songul Mamour Diallo. ndax si est-ce que nekkul ci rôle kii wam nag. rôle opposant léegi nag parti au pouvoir parti politique lañ. bi muy song Mamour Diallo du politique la woon bi muy génnee ay impôts du pour état du Sénégal état politique la léegi moom bi ñu ko génnee lee nag bu génnee mu wax benn fausse information état bi xam ne ni kii seen adversaire moo génn du ci profito yow bu ñu la ko defee nga def ko yow. li ngay yaru bu ñu la defoon loolu yow nga am opportunité boobu parce que politique la amul cadeau mais li xew nii problème bi mu ngi tàmbalee ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr te loolu léegi lan la ñu bëgg léegi mooy c'est-à-dire au Sénégal mu am deux types de citoyens bu dee politicien nga tu immunité am nga immunité waroo am problème ak benn citoyen problème boobu moo indi problème bi bu dee dañuy wax dëgg rek te yàlla tax. ci yoon procédure boobu mu nekkoon ci Adji Sarr bi dinaa wuy ji du ma wuy ji moo indi mu nekk état de contumace loolu ban problème loolu personnellement moom am na ci part de responsabilité parce que moom moo ne dem naa foofu mais lii complot la te buñ demee ci yoon ñu xam ni dara du ci dëgg mu ñëw door a taxaw ci yoon taxawul ci yoon. mais est-ce que kii tamit joxu ko yoon joxu ko dëgg parce que boo xoolee ci àtte bi nee nañu carrément liñ koy toppee moo di nu mu tuddati sax. moo di corruption à la jeunesse rien à voir ak li nga xam ne condamné nañ ko loolu du délit la. mais pour cas viol bi. waaw léegi viol bi kay ñaata procès moo am Sénégal lan lañ doon toppee Karim Wade du deniers publics. setaluñ ko ci. du enrichissement illicite lañ ko toppee woon. absolument waaw ñaata chef d'inculpation lañ toppee woon Idrissa Seck du 4. amu ci non-lieu. waaw mais chef d'inculpation yooyu viol bi mooy tudd noonu bu fekkente ne dañuy dem di defi plainte. corruption de la jeunesse gën a catastrophe. parce que mooy délit la condamné nañ ko mais loolu yëpp avant mu doon am bu Ousmane Sonko ñëwoon taxaw ci procès bi ñëwul ci procès bi il a appelé à une désobéissance civile nee na dematul ci procès bi wóolu procès mais boobu ñëpp taxaw nañu ne na Ousmane Sonko wuy ji toutes les personnes averties ñi ñeme dëgg ñëpp taxaw nañ ne ko na dem wuy ji mais moom ci boppam moo demul wuy ji. c'est vrai léegi bu dee dañuy wax dëgg rek bu fekkee journalistes yeeg soi-disant chroniqueur professeurs yi fàqee fu ne dem ci usine mensonge yi Walfadjri wala ci Pape Alé Niang taxaw di wax bu dee ñun ñi nga xam ñemewuñu wax dëgg ñun ñi nga xam dañuy wax dëgg nag te moom la ñuy deewaale mais kan moo indi problème bi yëpp Ousmane Sonko la ak ay avocat am parce que ay avocat am xam nañ procédure xam nañu xeex li tax ñu requalifier ko dañ ne woon crime la lan moo tax ñu requalifier ko daal di ne corruption à la jeunesse waxatuma crime mais léegi corruption à la jeunesse donc moom nee na violé wu ma ko waaw léegi Ousmane Sonko am na dëgg nee na violé wu ko mais bi ñuy wax am na dëgg taxawu fa mais nee nañu ko amoo dëgg am nga dëgg ci viol bi waaye nag dem foofu ci xale bu jigéen bi am nga ci loo def corruption à la jeunesse léegi nag loolu amul possibilité def ci appel ndax contumace la mais moom bu ñëwaatoon am possibilité def ci appel mën nañ dem ba cour suprême ñu setal ko absolument parce que ñun ñii ñëpp kenn mënu la wax li fa xew mais li ñu mën a seede rek mooy Ousmane Sonko dugg na fa te man dugguma fa yow duggoo fa keneen dugg fa ñii wër di day làmmi ñëpp dugguñu fa alors te mënuñu fexe ba suite boo te nekk jàkka wala juma wala mu nekk hôpital d'accord il faut qu'il assume parfois erreur politique courage la de l'assumer parce que askan wi bu ñu la bëggee même bu fekkente ne da ngaa def ay crime wala nga def lenn sax ñoom ñooy voté mais tamit di leen wax dëgg dafa bokk ci li leen di accompagner ñu nit aussi république bi aussi tamit buñ ci nekkee bu ñu seetaan nit taxaw di accuser république bi di accuser tribunaux yi parce que Sénégal moo mag Ousmane Sonko alors ñu àddu ci leneen mu bokk ci li nga xamante ne leur véritable plan B su dee dañoo bëgg a gagner élection yi leur véritable plan B ci biir Yewwi la war a jóge mais plan B bi ñu génnee ñoom muy Habib Sy loolu c'est la continuité
loolu c'est pas respecter sax les militants du changement parce que Ousmane Sonko ak Déthié Fall ak PUR ñoo doon ànd Ousmane Sonko ne bu dul moom biir Yewwi mën na nekk Déthié Fall wala PUR. d'accord ñu tëj chapitre boobu donc àddu ci leneen balaa waxtu wi.